asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV noo ngi leen di nuyu di leen ziara fas yéene ñëw fàttaliku juróomeelu xalifab Sëriñ Tuubaa ba di Cheikh Saalih Mbacké ñu ñaan sunu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem di ko fàttaliku ci màggal gi amoon ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars atum 19 mars 2005 nga xamante ni ñaari at lañ ca teg mu fekki ku tedd ki xaatimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba àjjana. waaye di ci fàttaliku waale itam ak di ci ñaanal sunu mbokk taalibe mi nga xamante ni moo defoon reportage bi di Moustapha Mbacké Guèye ñuy ñaan sunu borom dotti yërmandeem ci moom te xare ko aljana ci darajey Serigne Touba mi mu doon liggéeyal ci média yi. kon dañuy dellu ci archive yi rek indi leen lenn ci màggalu Touba 2005. kon bokk dégg ngeen wooteeb ku tedd ci Cheikh Saliou Mbacké xalif général lu kullu murid ngir taalibe yeeg jullit yi ñëw ci màggal gi ci atum 2005. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Moustapha Mbacké Guèye fas yéene leen indil li leen télévision nationale jëlale ci màggal kon dégg ngeen kon ni ko sëñ Saliou Mbacké woote ngir taalibe yeeg jullit yi ñëw jariñu jël si xéewal ci màggalu Touba atum 2005 fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1426 yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars 2005 muy màggal tukki bu rëy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Khadim Rasoul doon ci liggéey li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doon kon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1313 kon ñu ànd ceeg Serigne Modou Mamoun Amar ci jottali leen lépp la nga xam ni ñu ngi tukkee ci màggal boobu Serigne bi. alhamdulillahi moolil xufsi wa safari man kaana fi xadarin aw kaana fi safari ثم الصلاة بتسليم يقارنها على الذي مدحه أحيا سوي الفكر. Alaaji Moustapha Mbacké Guèye ginnaaw bi ñu nuyoo mboolem ñu nuy seetaan ñëpp di leen siyaare di ñaan Cheikh Saliou Mbacké yal na yàlla gën ko fee yàggal mu ànd ak lu wér. xam nga ni bis bu tedd boobu nga xam ne mu ngi amoon ci 1313 ba ren di 1426 boobaag léegi di téeméeri at ak fukki at ak ñett keroog bi nga xam ne ni teg nañ loxo Cheikhul Khadim Khadimu Rasul ci zahir te ci baatin mu doon lu mu doon sàkku ngir liggéeyal yonent bi ni ñu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam. nit ñi amul ñeewante ci moom lool waaye moom fa saasa rek la dal di wax ni moom de mi ngi sant boromam tabaraka wa taala boromam bi nga xam ni ki génn réew mi nekk bu kenn xamul yàllaa koy wattu comme ni yàlla di wattoo ki nekk ci biir réew mi mu tekki ni ñu ngi julli ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ni tagg ko mooy dundal xelum nit ku xam dara. Serigne Touba dal di wax nag wax ju mel ni ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam ndax roy gi muy roy yonent bi. xam nga ni yonent bi def noonu ilahi ma abadtuka xawfan min naarika wala tamhan fi jannatika lakin wajadtuka ahlan lil ibadati fa abadtuka. yonent bi def noonu yàlla man day dinaa la jaamu waaye jaamu ma la ngir ragal sawara jaamu ma la itam ngir xemmem àjjana waaye damaa xam ne yow rek yaay buur bi ñu war a jaamu ma di la jaamu loola tax ma lay jaamu. loole nag la Sëriñ Tuubaa waxaat moom itam ngir roy sangam boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nahaaniya hubbullahi ni'mal mu'ayminu anil mayli amma stira wal haqqa ahmanu. Sëriñ Tuubaa ni man day maa jóg doon kuy jaamu sama borom tabaraka wa taala te li dox sama digganteeg du ma tooñ sama borom nee na du xemmem àjjana du ragal sawara waaye bëgg gi ma bëgg yàlla ak gëm gi ma ko gëm loola dox sama digganteeg du ma tooñ mukk sama borom tabaraka wa taala. te noonu la ci Sëriñ Tuubaa xiire képp ku bokk ci ummatu rasulullahi noonu la ci jubale itam dugal ci digal ci képp ku ànd ak moom dal di wax nag yonent bi moom kan la doon ci moom dal di kon yu bajjilu kulli kullakal yawma maqadin wa insha rabbi la ara dahra sawani. Sëriñ Tuubaa ni man nag maay koo xam ne sama lépp dama ko def ngir màggal yonent bi
Ali Moustapha Mbacké gis nga Serigne Touba ngi ci jublu bëgg a wane kattanug yàlla bëgg a wane itam xiiwali yàlla bëgg a wane itam siyaadatu Muhammadin sangeel yonent bi sang ñëpp moo xam ni bii bis kenn mënu koo am ku dul ku nekk ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir wane doole rasulullahi loolu tax mu wax jooju la Ali Moustapha Mbacké mbooloo mi bari lool sëñ Modou Mamoun Amar gis ngeen ci bërëb bi nga xam ne fi la Xaadimu Rasuul nekk mbooloo mu fa nekkoon fii nag ñoo ngi ci kër sëñ Saliou Mbacké xalif général kullu murid bu ci kanamee daañu teewee ziar bi nga xam bi kilifa bi nga xam ne moo bàyyi ko Maroc te Mohamed Sis yónni ko muy Ahmed Abadi waxtaan ak sëriñ Saliou Mbacké xalif général kullu murid محمد المحامد منه نيلت ومحمود لدى كل الأنيم توخى رتبة الإيجاز فيه ودقته بأسلوب حكيم فقدم صورة تغني وتكفي عن اطناب وإسهاب سئيم ولكن الخديم يعز وصفا فحسبك منه بالفهم السليم فقبلك أفرغ الأدباء فيه مقالات من الدر النظيم وما بلغوا بذلك ما يساوي حقيقة ذلك الرجل العظيم أحل الله روح الشيخ قربا من المحبوب ذي الوجه الوسيم وقربه إليه كل حين وجازاه من الفضل العميم وبوأه به ظلا ظليلا بأفراح تلذ وبالنعيم وعمر صالحا فينا زمانا طويلا في سرور مستديم بجاه المصطفى دامت عليه صلاة الله خالقنا الكريم لا تقريض النهج القويم الشيخ الحديم لا تفي به الكلمات رضي الله عنه وأرضاه آمين oui si vous voulez. dañu waxoon ni li leen gënal du ñëw si bésu réception bi ñu tuddee ëllëg ñoom dañoo ñëw si bésu màggal gi bokk ak ñun màggal gi waaw loolu dafa ne loolu moo leen gënal waaw léegi rek mi ngi may yóbbante si yow di wax ni am nañu mbégte gu rëy koo xam ni ñëw fekke bésu yiw bu toll nii ñëw fekke bésu xéewal bu toll nii ñëw ba teg seen tànk si bés si Touba si bés bu rëy bi léegi moom la ma doon wax ni naa la ko jottali bi nga xamee ni ñi ngay jàng bayit yi nga xam ne bind nañ ko si Cheikh Ahmad Bamba waaw qul lahu nahnu dites-lui qu'on va lui demander la permission de retourner à Dakar, mais avant on voudrait qu'il prie Allah pour Sa Majesté, pour le prince héritier, pour la famille royale, pour le Maroc et pour une prospérité des relations maroco-sénégalaises. danoo laaj ndigalu man dellu su neex yàlla Ndakaaru pour jëlaat avion bi ñibbi Maroc ndax moom dara taxu ko woon ñëw lu dul lii avion dafa wàcc comme xaaju guddi la woon mu bàyyi ba juróom-ñetti wax jot mu jubal si Touba ñëw yendu fi su demee dafay jubalaat léegi dajale ay bagaasam dellu Maroc waaye nee na mi ngi fàttali rek li mu waxoon si suba mooy am na mbégte bu rëy ñëw si bés bi bokk ak ñun waaye nag nee na gëm na ni bés bi bésu yiw la moo tax mi ngi lay ñaan nga ñaanal bu baax Mohamed Sis nee na ñaanal bu baax njabootu Assane II yëpp ak njabootu Moulay Idriss yëpp nee na ñaanal bu baax waa Maroc nee na Maroc ba jàmm yàgg sax fa alal duñu gàññ sax fa ak xéwal sax fa nee na nag waaye bul fàtte diggante Maroc ak Sénégal nee na nga ñaan si ba diggante bi fu mu demoon si ay xéwal rek mu weesu ko. On a été honoré, immensément honoré de cette visite et on gardera le souvenir dans le trône de nos esprits pour toutes nos vies. nee na ñëw bi nu ñëw rëy na lool si ñoom waaye nag teeru bi ak liñ fi fekk nekk na si ñoom cër boo xam ni xam nañu fan la tàmbale waaye xamul fan lay yem nee na li wóor te wóor seen biir xol gannaaw dund gaa ngee wéy duñu fàtte bés bi mukk waaw bés bu rëy la si ñoom waaw ñun cër dëgg mooy loolu ñu noonu jël avion di ko wàcc di ci sëñ bi jëlaat ab dellu loolu ak cër foofu la woon L'honneur est
waaye sëñ Tuubaa fàggaloon ko ci wala mu doyal ko ci wala mu diis ko ci wala mu defal ko ci lépp ñu bokk ñoom njëriñ loolu. amiin amiin amiin. yéen a dégg kon kaddu yooyu nga xam ni Serigne Saliou Mbacké xalif général kullu murid waccoon na ko kooku di Ahmed Abadi ca buuru Maroc yónnoon ko fi mu wax mbégteem noonu ñu ñaan nag moo ñaanal ñëpp ñaanal mbooloo mi ñaanal Maroc ñaanal Sénégal ñaanal adduna sëpp bu ñu jógee fii nag ñu wéy ci xamle lan moo waral màggal gi nga xam ni Serigne Saliou Mbacké mu tedd mi du tey mukk ci di ko woote su koy woote nag ngir bëgg taalibe yi jariñu rekk a tax amiin yaa rabbi aalamiina kon ñu barkeelu ci ñaan googu kii nga xam ne nag moo jóge Maroc wax na mbégteem Serigne Saliou Mbacké xalifa général kullu murid jox na ko ay téere alxuraan yoo xam ne xale yi nekk fii ñoo ko bind loolu mu am ci mbégte ñu déglu nag léegi nag Hizbut Tarqiyyah nag ñu jàng ba ci kanam bu ñu jàngee ba ci kanam ñu mën a déglu nag Serigne Modou Mamoun Niang mu wax ñu li nga xam ne bi moo waral màggal Bijaya
وجاد واجيا قرب منا واجيا قرب من الله